jërë ngeen jëf mbokk yi ni leen ko waxee woon dellu si nañ tey ci seen émission waar wi nag li ko tax a jóg mooy seeti ku nekk métier ma nga nekk da ca liggéey yan jafe-jafe nga cee am ak naka nga ko dunde ak ku nekk métier mi nga nekk na nga ko manee ak ni nga ko jekkoo na nga cay liggéeyee ak fa nga ca jaar ba agsi fi ndax Sénégal bu leen fàtte ne bëriwut ay industrie yoo xam ne nit ñi ci liggéey waaye métier yi dafa am solo lool te ñu war a soññuwaat encouragé waat ndaw yëpp ñu dem gën a fonk métier gën ko jàpp bañ a yàkkamti xam ne ku nekk métier ma nga nekk soo ko jàppee góorgóorlu ca mën ngaa dem ba am ca dara ñoo xam ne métier yëmuwut ak dara tey nag ñu seet si ndaw lu am jom lu am fulla ñu dégg wax Pape Diop nekk fii ci Touba ci côté Talib Bees nekk ci métier menuisier bois yàgg ci lool am ci daanaka ñaar fukki at ak lu topp nga xam ne jàng na métier lu tolloog daanaka fukki at ak lu teg kon tey ji ñu ñëw ci moom bëgg rencontrer histoire am ak liggéeyam ak ñu gis mu ci liggéey di def ak innovation ak création yu am important kon dañuy bàyyi Sëñ Pape Diop mu nuyoo ginnaaw bu nuyoo ak yéen rek ñu dugg ak yéen ci waxtaan wi incha allah kon salaamaaleykum Sëñ Pape ñoo ngi lay nuyu ngi bàyyi la ak micro bi. maaleykum salaam Mbagaat maa ngi siyaar bu baax di ñaan di def tawfeex bu baax a baax ci taxawaay bi nga taxaw fii wax dëgg yàlla ñuy sant bu baax di gërëm. ci émission bi ñu defee tey nii. comme kan mooy Pape Diop tey Pape Diop mooy kan ak jaar-jaar. dina wax ci sa jëm. Pape Diop mi ngi nekk ndongo yu xew ñu wax Pape Diop mi ngi dëkk Touba Kër Ñang mi ngi yor oto fi ñuy wax Touba Saxaw ga waaw mooy Pape Diop. maanaam sa jaar kon ginnaaw Pape Diop bi ñuy tënkalee sa jaar-jaar ci lu gàtt loolu maanaam Pape métier mu nekk di pencam menuisier kañ la ci dugg maanaam ci tënk kañ la ci dugg da koo bëgg dugg ci wala waajuram ñoo ko ci dugal jaar-jaaram daal maanaam. man nag Mbagaat min si bois nag moom. choisir ma koon parce que sama kilifa ñu wax choisir dugga mi si waaw maa ngi ci dugg 2002 waaw si yaa ànd ak sama yaay mu yóbbu ma ci paas bi ñu wax paas Baye Modou Kane Baye Modou Kane mi nekk mën du baax bu mag bu nekk marque Ocass fa commencé fa nga commencé bi nga fa commencé ba tey jii boobaag léegi xàddioo wala boobaag léegi dangaa nekkoon dangaa am na benn métier boo demoon budul bii wala bii rek nga mas a nekk dée man naka jekk min si bois yaa ma sa doon min si bois nga mas a doon naka jekk foofu yaa ma sa doon nekk ba ni ma fay jógee yor sama daara boobu waaw maam ñaata at nga def ci métier mi ci jàng métier mi daal ñaata at métier mi dama jum yaakaar dafa am fukki at parce que 2002 yaa ko commencé woon ba 2012 yaa biro waaw 2002 ba 2012 waaw ci nga bero loolu de xam naa kon moom boobu ñaata at nga amoon bi nga dugg ci jàng métier boobu nag tuxuma jàpp samay at waaw boobu gën a moom tuxuma jàpp samay at taxuma jàpp say at léegi maam buñ bëggoon a xam Pape Diop maanaam parcours am ci biir mu ne maanaam nga jàng métier buñ bëggoon a xam noo ko dundee ci biir ndax da nga doon ñëw ki lay jàngal métier da doon jox xaalis soo wàccee wala naka la ay mandat yu bëri wala parce que léegi gone yi dañoo gis ne ñu ci bëri place gi dangatuñoo jàng métier du njàgg ci place yi ni jàng métier ku dikk ci bërëb am fa ñaari weer rek yàkkam ci gisoo xaalis daal di xaalis doo nangoo topp métier mu ba mu jeex loolu looy wax ndaw ñi yow loolu naka nga ko dundee woon non man jamono yooyu gisuma woon xaalis li ma gisoon mooy man sama métier waaw bu doon pare ma xaalis kese moom du ma fa dugg damaa liggéey ba wàcc paas lu ma ñax damaa ndox daal nit waaw nekk naa fa ni ma fa jógee mosuma am pare mu xaalis moom c'est man foofu laa commencé foofu laa jóge dara sama daara mosuma jaar benn paas groupe boobu noonu waaw kon looy dénk ndaw ñi nga xam ne ñu ngi jàng fi loolu leen di wax ci wàllu jàngum métier ci waxtu wi jàng métier moom tey moom métti na trop mais yow mi gone di jàng métier yaa ngi xam yi nga bëgg xam yi nga tax a jóg bañ koo caaxaane parce que jamono yi fi ne moom jàng nga xawee métier métti na trop trop waaw li may sañu di gone daal ñu bañ a yàkkamti xam yéen tax a jóg te métier moom mënu ko jàng di am lu neex mënut a nekk métier mënut a neex tey di ma ba këy fa ba man doo gis njariñam waaw kon maanaam léegi ginnaaw Pape nag léegi ba mu jógee ca Baye Modou Kane moom mu doon jàng métier dafa fukki at ba beru ci place am ndax Pape daa jekkee rek xëy dem yor place mag wala daa ñëw toog table di taxalaatu wala Pape nu mu def ba am place bu mag nekk yi di ci non bi may ber na moom avant ma fa jógee sama place patron waxtaan ma ak moom ba mu sant ma gërëm ma yëkkati ay bagage jox ma ko ba ni muy waxee ma bagage sama jox ba léegi moom di laa nekk di liggéey waaw
bi ñu fi beru xawoon naa métti trop parce que bi ñu fi jógee damaa nekk suñu kër ber fa sama taabal ju ndaw yenn saa bu amee seen bant yanu dem yóbbu si ma xar indiwaat sama kër balaa defee ma dem ba jógee foofu noonu tijji paas sama côté kër nekkoon fa nag waaw. maanaam da ngaa place ba nga fa ubbee rek ndax nit ñi ñëw nañu wala da nga doon daaj banque di jaay wala naka nga ko seeree woon ba agsi fii tey noo ko lu lañ bëgg nga kii waaw. non booba nag métti woon trop di muñ ak dafay da nga am liggéey yenn saa yi doo am liggéey xam nga ba soo commencé am foofu jaar na métti moom. waaw mais dama muñ ak xam ne yàgg ak moom yëpp dina baax. parce que tax yooyu yow rek sama métier ba ma nga jàng. loolu yaa xam moo tax. ndax booba xamoon nga ne métier mooy loo xam ne nit ki bu ko xasee am faaw dana ko jariñ ndax xam-xam la boo xam ne da koy liggéey mu ko jariñ parce que li ngay liggéey muy menuisier bois ñëpp a ko soxla maanaam fu ne rek corps boo dem ci réew mi dañ ko soxla parce que ay lal nit ñi koy soxla ay porte-rideau ay banc ay armoire maanaam lépp rek loo xam ne ak même bâtiment sax day soxla métier kon maanaam yow menuisier bi ñaata façon matière nga ci man mais métier moom wax gaaw moom suñu borom suturaal nga yëpp yu ñu def bant moom dañ koy liggéey moom yëpp yoo xam maanaam bant ñu ngi ko si def moom ñu ngi ko si liggéey moom wax dëgg yàlla moom façon liggéey boo ngeen fi liggéey ne moom wax dëgg yàlla macha allah waaw façon liggéey bu dee daal ngeen ci liggéey maanaam kon Pape Tadji maanaam ak gis nañ menuisier ndax dafa am menuisier bois menuisier coffrage ak bois parce que dañu gis ñoom menuisier yoo xam ne dañuy wax ne ñoom ay coffrage lañu ci bâtiment lañuy liggéey ak menuisier yoo xam ne ñoom dañuy def benn kii loolu dafa am ñaari différence wala benn lañu wala am na différence menuisier coffrage ak menuisier bois moom bokkul waaw na ñaata yoon ñu ne menuisier bois immeuble moom may ni defar moom immeuble waaw seen yëngu daal moom lañ siifar seen yëngu nii waaw lu jëm ci meuble comme ñaari yu am différence la comme ñaari yu wuute la waaw am na différence moom ki jàng menuisier bois nekk ci ameublement ak ki jàng menuisier coffrage bu ñu doon benn duñu benn non am na différence bokkuñu fu ñu jànge wala ñoo bokk même école am na bokkuñu fu ñu jàng am na différence am nañ différence am nañ différence kon sëñ Pape tey maam métier mi da nga ci dugg see ban client nga ci njëkk am maam ban liggéey bu mag nga njëkk am ci métier mi métier moom benn femme bu ñu wax maam jaar bu ma njëkk a liggéey bu tax ñu wax liggéey moom waaw mooy bi xaalis tam jox ma ko te ba ma ko joxit xawoon naa am ay jafe-jafe parce que am ñu bëri ñoo xam ne noonu kii boo ko joxee sa xaalis doo liggéey parce que mënut a liggéey mais dem na ba ma yéen wax yëpp moom gisu ko si waaw ba liggéey naa liggéey bu rafet bu mucc ayib ba nii ma waxee ni sax liggéey bi ma nga néegam ba may soog a beru daa ko liggéey ba nii ma waxee ni liggéey ba ma nga liggéey ma nga néegam mu ca deful dara waaw kon nag dañ sant bu baax dafa mel ne nag loolu problème la ci Sénégal de booy doog a beru ci métier nga xam ne da ngaa yor ab table bu ndaw amoo foo nekk sa di taqale day mel ne pour nit du la wóolu sax pour jox la xaalis bëri nga liggéeyal ko wala boog bu la ko bëgg a jox sax nit dañ ci nekkee wax waaw très bien moo ko nag xam nga nga di yenn famille gis nga koo xam si maanaam day soog a beru nga yëkkati benn famille di koy jox xam nga risque quoi parce que dañu bëri faak maanaam dañu foog ne kii nga ko defee mënu ko yooyu daf fi am ko am si yow confiance dëgg waaye koo xam dëgg mooy nangu ko ci yenn famille di koy jox ngay soog a beru nga soog a commencé liggéey lan moo waral loolu ci sa gis-gis nga yaakaar ne yooyu xanaa ñàkk si nit ñu confiance rek ak jamono yi fi mu toll moo tax loolu kese dara maanaam ndax yow booy liggéey nit ki day am këyit contrat nga xam ne day joxe avance da joxe avance am lu des waaw koo xam maanaam indi na paas bu ñu waxee ba déggoo bu joxe avance day bind avance bi mu fi joxe yi fi des ñu bind ko fi ñu signé ko contrat léegi bu ñu demee ba liggéey bi egg moom moo tëj ñu signé contrat ñu jox ko liggéeyam moom moo tëj ñu suñu xaalis waaw noonu la gën a def. kon yow yéen jafe-jafe nga ci mës a dund loo xam ne maanaam Pape daal dund ko ci métier mi jafe-jafe yu métti yoo xam ne ci digganteem ak ay nit client boobu ban jafe-jafe la nga mën koo wax. dama wax gaa bu fekkee dëgg doo nga bëgg moom. mosuma am client jafe-jafe moom wax dëgg yàlla mosuma am benn client jafe parce que maanaam ku ma jox sa xaalis ma liggéey joxe sa xaalis. man defe naa sax damay liggéey nii par exemple mu defee ma xaalis sax ba nii ma waxee nii te bu ma neex mën naa ne diw ak diw dese na ma xaalis si par liggéey bi ma liggéey. wax dëgg yàlla. léegi maanaam ñi lay deseel xaalis. ndax yow doo am problème parce que bu fekkee yow bant yi ñi lay jox bant yi yow wala yéen bant yi da leen koy lebal ngeen liggéey fay wala da ngeen dem jël ci borom bant yi ñu fa jël fay wala da ngeen di joxe fay jënd directement liggéey. non bant yi moom doxul bant yi moom bu la joxee xaalis da nga dem jëndi bant waaw bu la joxee avance da nga dem jëndi bant liggéey waaw xëy na def sa liggéey bi nag mooy loolu. waaw. kon yéen bant yi yéen naka ngeen koy amee maanaam. ci ban côté maanaam tey jii boo doon wax ci état yéen lu ngeen doon soxla ci moom pour mu dimbali leen ci seen liggéey lu ngeen ciy soxla lan ngeen soxla ci état pour mu jàppale leen ci état pour ñu wàññi tax ci ban di wax gaa seeroon def na ko trop
parce que en général tonne bant bi nii. bu njëkk ñu ngi kaa jëndee 120 000 wala 110 000 gën kaa seer mais saa ñu ngi ko jëndee 160 000 fanweeri junni ak ñeent te du saa su ko yàgg trop man rek daa moo ne ban daaw seeroon trop waaw ba waa souvent yi seeroon trop moom. waaw. waaw ñu dimbali wàññi taxi yi pour bant yi gën a yomb daal. bu nga ne gën a dina baax trop. mais yéen si seen liggéey par exemple boo doon liggéey ci biir liggéey bi am ci ku ci am gaañu gaañu wala yéen a demee ndax am na ku leen jël en charge ci li ñuy wax assurance pour garantir leen faj leen wala ndax am na ci o non yow amaguma ko moom. ndax yéen est-ce que def ngeen benn démarche pour ñu defal leen garantie ñu defal leen assurance pour seen liggéey bi bu ci amee ku ci gaañu wala yu na demee. wala ngeen am yàqu. yow na moom fan yii ñu ngi ko ndox mais sotteeku dëgg moom. ah sotteeku. waaw parce que ñu ngi si taaf ñu ngi si ndox daal moom sotteeku daal. kon lu ngeen wax autorité yi yéen ngir ñu jàppale leen ko ci côté boobu parce que tam ku ne xam na ne seen liggéey dafa ànd ak ay risques ay machines ngeen yor lu dans seen liggéey mën nga jee xëy rek am jafe-jafe kon loolu nag yéen bu ngeen doon autorité yi ñu nekk ci département bi rawatina lan ngeen leen di wax ci jamono bi ngir ñu jàppale leen ci côté boobu. xanaa pour ñu jàpp ñu te taxaw ñu quoi. comme ça ñun suñu métier mi nekk dafa danger trop ñu ci mën sa boire. gis nga machine yi fi mu ne des fois dafa xaw a danger trop moo tax. maanaam des fois saa ngi fi action yu doy waar yoo xam ne du yëpp mën sa wax daal. mais daal bu ñu bëgg daal état jàppale ñu trop. bu baax nee baax trop moom. yow fii ne ba nga beroog tey jii ñaata at ci la war a toll nga jàpp ne. pour ba nga tàmbali ubbee sa place beru di liggéey ak tey. waaw ñaata at la. ñaata 2002 yaa jàng métier. 2002 waaw waaw. beru 2012. 2012 2012 ba 2013. 2012 ba 2013. waaw ñu nekk ñaar at ak fukki at ak ñett. fukki at ak ñett. waaw 2012 ba 2023. yaakaar naa fukki at ak ñett rek su ma. fi mu toll nii ñaata ndax da nga am ay gone ñoo emploi di leen liggéeyloo di leen fay waa ilaa dafa am ñu fi jàng métier maanaam ab pare ñaata personne. non man moom xaalis ma yoroon dañu leen di jàng métier. da nga leen jàngal métier dañu leen di jàng métier. da nga jàng métier maam ñoom dañuy jàng di fay wala dañuy jàng noonu rek. non dañuy jàng noonu rek. dañuy jàng noonu waaye amul seen i kilifa ndax am na lu leen di jàppale loo xam ne léegi ñu jël ko sax xam ne da nga leen jàngal métier jàppale leen ci yéen. non xanaa joxe ay conseils pour ñu góorgóorlu pour nangoo xëy si rek. nangoo xëy si parce que xaalis mi moom jàmbaaran trop parce que jàmbaaran moom. parce que waaye nag instant yi moom apprenti moom yombut suñu toll nii. waaw kon nag di jàng jëm nañu ko yomb. mais ku sa am chance moom am ci gone yoo xam ne am nañu kilifa moom dina baax moom. parce que gone yi am nañu kilifa moom. wax dëgg yàlla waaw. kon xam naa danañ dugg ci biir nga wan ñu liggéey bi. wan ñu machines yi wan ñu léegi quelques bagages yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey wala dafa ñu ci teqantal xam naa bu ci kanam yi dugg ci biir. maam lan nga bëgg a wax loo xam ne bëgg koo tënk bëgg ko jot li kilifa yi ak clients yi loolu leen bëgg a jot li ak itam Pape Diop ku ko bëggoon a liggéeyloo ci ba yan numéro lay jaar ba agsi ci yow. non man moom Pape Diop maa ngi dëkk waa Kër Ñang. sama paas ñu ne tey bees. ci mbedd saxaw gi. fee nekk. waaw. sama numéro téléphone maam 77. 252. 04 14. 04 14 waaw. waxaat ko. 77. 252 04 14. 04 14 kon fii nu mu tudd place bi. entreprise bi place bi nu mu tudd. Touba Darou Karim. Touba Darou Karim. Touba Darou Karim bois. Touba Darou Karim ministère yi Touba Darou Karim. waaw ministère yi Touba Darou Karim. Touba Darou Karim. ma ngi tali bees. kon képp ku ko soxla rek ni leen ko waxee jërë ngeen jëf seen émission waar wi xam naa li des bëriwul sax dañu ànd ak suñu Pape rek bu ko defee mu war ñu machine yi ak liggéey bi ni mu demee bu ko defee dañ képp koo xam ne soxla nga suñu Pape ni ñu ko waxee numéro yooyu ci barre écran yi boo ko soxlaa boo ko woowee incha allah dañ jot bu dikkee dana liggéey bu baax liggéey bu rafet bu qualité boo xam ne nii dañ leen wan ay liggéeyu dernière génération yu rafet yoo xam ne nii daanaka maanaam moo gën matériel yi nga xam ne moom lañu importé loolu sax bala maa daaneel ñuy dugg ci question boobu tuuti ndax gis nañu Sénégal ñu ci ëpp importé dañ koy faral jënd importé daanaka ndax yéen importé bi taxu leen a baare seen liggéey loolu wala importé moom waaw parce que dafa mel ne matière importé bi sax tam ku ñu bëri gis nañ ne yéen bi ngeen liggéey moo gën importé bi kon côté boobu lu ngeen ci wax non foofu moom daf ñu sant sax parce que yi pare maanaam clients yi dañ si yow ba saa ñu di commencé yow parce que bu ñu daan jënd importé bi dañ demee ba xam ne ne importé bi booxul ba clients yi bëri fa nangutu ñoo ko jënd bi doon instant yi parce que bois bi moo gën importé bi parce que importé bi boo xam ne tey ñaari at wala ñetti at moom mu yàqu bu dee bois moom mu ngaa tëdd ba heure bu neexee moom da ngay changé waaye pour yàqu moom doo ko def moom waaw boo xam client bi ñu si commencé yow quoi moom umpara baax na kon xam naa ñu dugg ci biir nga wan ñu liggéey bi jërëjëf kon yan kàddu ngay tëjee avant ñuy dugg ci biir kii bi xanaa dee sant dee gërëm wax dëgg yàlla taxawaay bi moom rafet na trop waaw lu waxale ñu gën a góorgóorlu gën a fonk métier parce que métier moom mooy yëpp boo xasee am moom ñëw ko dara fépp foo mën di nekk it fépp foo mën di mën nga fay nekk parce que métier moom moo nekk koo xam ne xase bi nekk si yow caaxaan di nii waaw
moo gën daal. lan ngay wax gone yi nga xam dañoo yàkkamte kon di gàddu mbuus di jaay ak di bàyyi lépp di dem ci gaal gi dajale xaalis bëri dem ci gaal gi loolu tam loolu leen di wax. non yooyu moom ñàkk xam rek. parce que métier moom dafa nekk yoo xam ne jot a yàkkam fépp foo mën dem moom daa nga fay jógee fexe ba am ko parce que fépp foo mën dem fa yoru métier it moom daa wóor quoi parce que dafa gën a am sécurité daal dafa gën a wóor fépp foo mën dem boo amee sa métier moom boo yeggee doo taxawaagu waaw parce que da nga yéegee bu fekkee mën nga ko waaw daa gën a wóor daal daa gën a wóor kon nag gone yi métier moo gën a wóor kon baax na jërëjëf kon tey ñoo seet si woon seen émission waar wi seet si woon Pape Diop mu wax ji li nga xam ne moo ko métier bi lan moo la ci gën a neex lan moo la gën a neex ci ministère bi lan loo xam ne neex na la ci daal loolu ci gën a neex waaw métier bi ma ci gën a neex waaw xanaa maam nga liggéey nit jox ko mu kontaan xolam seet satisfaction client bi daal waaw loolu kese waaw mooy lépp waaw parce que loolu moom mooy lépp moom liggéey nit ki ba mu jox ko mu bëgg moom xolam sedd même fekk amus dara bu xolam sedd jàpp nga am nga si ay millions man bokk waaw bu ma liggéey nit bu xolam seddee jàpp naa am naa si ay millions ba ma gën a yëpp dëgg la parce que ki ngay liggéeyal liggéey bu baax mu bëgg mooy indi yeneen client mooy indi yeneen client kon baax na bëri na ñoo xam maa ngeen liggéey wax gaa mosuma leen a gis mosuma leen a xam dama boole ñoom ñu bëri yow dañu déggante nga téléphone nag bëri na si trop yow say liggéey ci biir dëkk bi rek la am Touba wala dana génn ci yeneen régions yi non sama dëkk moom sama liggéey moom fu ne génn wax dëgg yàlla fu ne naa ko yóbbu Dakar région yëpp waaw fu ne yóbbu ay Dakar ak ay Tivaouane ak ay Louga ak ay Kaolack ak fépp dañ fa yóbbu ay liggéey wax dëgg yàlla waaw bëri dëgg la kon baax na xam naa ñu dugg ci biir rek après nga wan ñu liggéey bi jërëjëf baax na jërëjëf